أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الغائل جل من غائل. سبحان من كرم الإنسان وأدب خير خلقه ثم قال تعريفا أدبني ربي فأحسن تهديبي. والصلاة والسلام على عين الرحمة وسر الحكمة سيد الوجود سبب في كل موجود. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن سلك نهجهم بإرشاد إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa darsi bi yëpp di leen ziar di leen baala àq te di leen baala àq di jiital ci nuyoo boobu suñu président Mouhamadul Bachir di ci tofal ki nga xam ne mooy bàyyi groupe bi di Cheikh Julde Seck di ci topp suñu yaay soxna Aysa Lalla di def comme ni Baye Julde Seck di def rek xanaa ñu aw ci yoonam di wax ni rek Mouhamadul Bachir baal ñu nga nuyul ñu góor ñëpp waaye soxna Aysa Lalla ñu ngi lay wax nga baal ñu nuyul ñu jigéen ñëpp. di wax rek ne beneen yoon ñi ngi jël ku mel ne Cheikh Ibrahima Ndaw di ko wax ne ko jénk nañ la it nuyu borom xam-xam yépp ginnaaw ba moo ñu fi nekkal wax dëgg yàlla ñu ngi koy ziyaare bu baax. di waxaat beneen yoon ne ñu ngi xaasal nuyoo nag ki nga xam ne moo ñuy jagleel thème yi moo ñu may autorisation moo ñu may isnu ban mën a ñëw pour joxe suñu thème muy Cheikh Baye Julde Seck ndax ci ndigalam ci la ñuy waxee te yàgg nañoo jox ndigal ñu di ko def di ci gis ndam ndax waxtu woon fi defantem rek ci ndigalam nañ ko defee te buñ paree nit ñu ne ñu ak sant ak malta ñu xoolee ko bët ak isnu ndax xam nañ li ci dooli bi ci isnu man usina linnaasi fi taxbiri hasanat fi masaamixil xalq wa ibarati lay jël yàlla kon isnoom googu mu ñuy may waxtu wu nekk rek jàpp nañ ne mooy li ñuy valeur jàpp nañ ne mooy li ñuy garanti jàpp nañ ne mooy li ñuy may fasaa jàpp nañ ne mooy liy tax bañ mucc ci ay xataa kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ziyaare di wax ne isnu boobu ci lañ war a waxtaanee tey. ñi jëloon thème bu mel ni teggin joxoon ñu ko pour ñu waxtaanee ko ëdab mais mu ne woon laa siyama fi sawmi ramadaan yi rawatina ci ëdab ci weeru koor mu ne nag ci ku xoor ëdab bi mu war a joxe ñu waxtaanee ci lu jëm ci ëdab ci loolu. kon nag yaakaar naa ne borom xam-xam yi fi jaar yépp matal nañ lépp ndax am na ci thèmes yu bari bari yoo xam ne boo xoolee jéngee nañ ci jàngee nañ ci ëdëb jàngee nañ ci lu baree bari kon mën nañ ne dañuy wax rek pour rafetal li waykat ba waxoon ne innal mujaddid laa yaxti bi nasil jadid bal yaxti bi fahmil jadid ki bees bu ñëwee du indi lu bees dafay beesal li fi nekkoon kon ñun indiwun lu bees waaye dañuy beesal li nga xam ne moo fi nekkoon moo tax nag kon xam naa ne dégg fi lu bees du yomb xanaa fàttalante rek moo fi am solo. mbokk yi ñu ngi ci weer woo xam ne weer wu mata ormal la weer wala woo xam ne lu ci waay def rek dañ koy fulandi ñu bari dañoo foog ne weer la woo xam ne ci leen war a naafile weer la woo xam ne ci leen war a dénga saraxe weer la woo xam ne ci nga war a def nangam ci la war a def nangam yu baax yépp ñu jël ko tënk ko ci weer wi fekk du noonu déedéet ñépp xam ne ne sa carte portable bi sa puce bi nga yor waxtu wu ne dangaa war a jënd crédit waaye laa si yamaan ak promotion rawatina bu promotion amee weer wi weeru promotion la ci ku doon naafile ñeenti rakka ñu ne ko gaawal def sa fukki rakka ndax benn rakka boo def dañ la koy dubleel ñaata la ko daan dubleel bu dul weer wi nga ne fukk ñu ne la ci weer wi dañ la koy dubleel junne rakk kon góorgóorlu nga dem gaaw def 6 rakk nga doon def ñu ne la defal fukki rakk ndax mu gën a bari kon nag ci daan jënd 200 crédit bu nangoo ñu ne ko promotion am na tey mu taqale ba mu mat 500 mu jënd kon nañ góorgóorlu bu ne ñu weer wi weeru promotion la jéngal nañ la iblis ba mënatulaa jeex-jaaxal na nga góorgóorlu loo doon def nga fulandi ko buy benn nga def ko fukk ñu namm ci nag trop rawatina joxe ñam ngir ne moom mooy contraire weer wi maanaam problème mu xiif lañ nekk
xiifal lañ nekk jaamu yàlla xiifal ku fi reggale dangay def maanaam njëriñ koo xam ne macha allah dañ cee gën a sopp lele boo ko defee moom liñ ciy buubee ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll ginnaaw loolu naafile yi daal di taxaw su ko defee nag ak yeneen yu baax yi waaye loolu du suñ mawduu tey bi li ci nam rek mooy dañ ko doon wax pour leeral ne weer wi duwut ne ci nga war a baax te it naa ci bàyyiwaale benn message képp koo xam ne xoor nga ba pare pour ñu xam ne sa xoor gi nangu na c'est pas l'appel ngay xaar ba yowmal qiyaam c'est pas l'appel dégg nga ngay xaar di gént ñu la sa koor gi nangu na wala yu ko mel déedéet xool ko ci sa bopp rek su fekkee ne ba nga paree bagage yi xoor yi des na ci yow koor gi nangu na bu fekkee dañ ko jëlaat koor gi nanguwul simple na koor gu nangu xamee ko ci sa bagage mbaaxi koor gi nga nekkee woon sa julli yi koor gi bàyyeeg na la ko sa muuraay gi koor gi bàyyeeg na la ko dégg nga sa wax ju rafet ji ngay wax koor gi bàyyeeg na la ko ba koor demee yaa ngi continuer di wax ju rafet dégg nga sa joxe ñam gi koor bàyyeeg na la ko sa koor gi koor googu max booloon dañ ko nangu waaye koor goo xam ne keroog ba koor gi na sëlmal nan ñu ngi ci xeetul fitr dégg nga ñu ngi ci xeet di korite ca nga tàmbali yow lammin bu ñaaw ba gane si waat na sol gu bon nga gane si waat na añaan nga gane si waat na soxor ci ñam gane si waat na ak mbooleen xeet yu bon yi gane si waat na yow baal xel ne koor googu du koor gu nangu daal bokk na ci mandargaam ay samataam dalil yi ci gën a fës mooy koor gi na la bàyyeeg bagage yi yiw yi nga nekkee woon nga continuer da ca nekk loola mooy koor gi gën a gaaw ci koor gi nga xam ne nangu nañ ko da nga wax ni kon nag ñu ngi waxtaanee lu jëm ci adab nag mooy teggin adab ñetti araf lañ koy bindee alif deel dégg nga baax araf yooyu it benn bu nekk rek du laal morom ba yàlla ngi ciy jàngale yu baree bari waxtu wu nekk lakum diinukum waliya diin teew na fexe ba mën a dund li ngay dund te doo yàqal kenn ca la muy dund loolu adab la maanaam mooy araf du laal moroom araf nekk ci kër déranger woo papa déranger woo yaay kooku teggin la nekk ci diine déranger woo beneen tariqa bu nekk ci leneen kooku teggin la ci bunt yooyu yëpp danga ko jàngee ci baatu ëdëb bi ba tey borom xam yi bëri na luñ ci wax ci ay ngëneelam waaye bokk na ci rek tuddee gin ko tuddee kele partout ndax neppoo na ne dañuy wax ne kele dafa bëri ay façon ñu ne lii mooy tijji nangam ku bëgg nangam moom dama jàngi alxuraan ku bëgg nangam dama julli ay naafil yu bëri ku bëgg nangam dama def nangam maqaama bu ne rek dañ ko jël defal ko benn mbir ne ko lii mooy xaasiyaam waaw koor day maye nangam lii day maye nangam lee day maye nangam waaye ñu jëw ba ci ëdëb nag ñu wan ko naka yow yaay kele partout yow lépp lu xoor di maye teggin mën na la ko may lépp lu julli di maye ñu ne la teggin mën na ko may moo tax borom xam-xam boo xoonee fal adabu yaasa saaliku fa innahu baabun li kulli saalikin fa innahu naka moom mu ne baabun bunt la li kulli saalikin ñeel bépp sóobuwaay maanaam lépp loo bëgg a tijji ak lu mën a doon porte bi mooy adab kon déggee ci ne kele la buy tijji fépp Jaylaani waxoon na ne ñëw naa ci buntu yàlla fekk buntu yépp am buuxante embouteillage am ma daviyee gaa yi jaar ci porte bu mu tuddee adab fala ma yàlla mayee li ma may yépp kon teggin lu waay am te amul teggin amul dara lu waay ñàkk te am teggin am na lépp ndax lépp dina ko fekk ci ginnaaw bu mu amee teggin ndax kele la boo xam ne dafay tijji mboolem xeetu bunt yi di wax rek ne ëdëb dafa laaj ay kii yu baree bari maraatib yu bari ndax am na borom xam-xam bu ne jaam bi pour mu am mayen yépp day dajale ñaari ëdëb yi te adabu fi zahiri wal baatini bii ci loolu yurqa ci lay amee almaru ascam mawaatinan dégg nga dëkkuwaay maanaam wàccuwaay yi mu ne ci loolu ci la borom ci la jaam bi di amee mboolem wàccuwaay na nga am ëdëb ci ëdëb boobu ci ngay yéegee ci mboolem xamee waaye na nekk ëdëbu zahir ak baatin maanaam fexe ba nga xam ne li ngay woote ci ëdëb ci zahir yaa ngi koy dundee ci baatin ëdëb ci weeru koor dafa am solo benn yawut dafa musa am doom
ñoom duñ ay jullit ramadan weer wi gane si ñu commencé di ko xoor doom ji dem xooru toog ci digg mbedd màkk yi di lekk di romb jullit ñi di lekk mu daggee ca làng ga péncam yawut ya ca yéefar ya wutali doom ci ba mu yeggee da ko dóor ab talaata teel mu jaaxal yawut yëpp laal yéefar yëpp ñu ngi toog ñu ne lan moo tax nga dóor doom ci mu ne leen comme jullit ñi xooroon sama doom ñàkk xoor di dox ci mbedd màkk yi di lekk dafay tooñ jullit ñi soorut na toog biir néegam lekk fa muy lekke na may teggin weer wi moom mu góorgóorlu ba may teggin bi weer wi waa jooju ci may gi may teggin weer wi ci la faatu yàlla tàqee ko dimbale ko ci mu tàbbi ci aljanna lu ci mën a xew maanaam ñi yàlla mayal na ko yoolal na ko yool woo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci may edep may orma weer wi nekk kon weer la woo xam ne may ko orma firiwut da ngay toog rek lem say tànk doo liggéeyi doo nangam déedéet lépp lu safaanoog weer wi rek ma ñàkk koo def ngir may weer wi orma ku ne xam ne ne xoor di seetaan film yu bon yàqul xoor waaye gàkkal na xoor dana gàkk weeru koor day gàkk waaye mën naa ñàkk a yàqu lii gàkkal koor nag nga di ko wattandiku loola ci may ëdëb weer wi la ci may orma weer wi la weer wi ñu dugg weer wi kat foor na lool dëgg la kat dama daan dangal dama daan sol lu bon naa sol lu yiw ngir weer wi loolu may orma weer wi la fexe ba orma gi ngay wootewu nga jëfee ko ci biir moo ëpp solo ndax toujours ëdëb dañuy wax ne ëdëb fu ne bërëb bu ne ak la fay ëdëb waxkat bi la muy wax mu jëfee ko mooy ëdëb keneen ca lam nekk it lam ca laaj ci jëfee mu jëfee ko muy ëdëb loolu am na ci benn xissa boo xam ne mën na koo leeral tuuti ku mel ne imaamu Junaydi dañuy nettali ñu ne toog na ci pinc di jàngale di wax ci muñ di te lu wax jaam bi nan la war a muñee ak ci yenn tegtal la war a muñee fi mu toog mu ne ñu ne jiitan koy matt ba mat ay fukki fett ak lu teg yëngatuwut ginnaaw ko ban pare lañ ko xam mu ne leen ñu ne ko sëñ bi la moo tax dafoo des wala woote woo ñu xam nangam ak nangam wala waxoo nangam mu ne leen dama doon wax ci muñ yàlla di man ndax dinaa muñ wala duma muñ moo tax ba may door fett yi foofu laa déggee moo tax may muñ kon foofu loolu mooy adabu teggin ci waxam ci teggin waxam wax ja muy wax loolu moo fay teggin mooy la muy wax mu jox teggin wax ji muy wax maanaam saalix yi dañoo bëgg ñoom toujours li ñuy wax ñu di ko jëfee loolu mooy ëdëb bi gën a jiitu ndayaay sa daan na wax ne sama baay daanaa ko konteel 5 yoon lay wax ci bis bi ndax lan lu mu wax da koy jëfee loolu yëpp ci xeetu ëdëb la wax dara jëfee ko loolu yëpp ëdëb la kon amal teggin ci weer wi ci njëkkee ko ci lépp loo xam ne nii su ma ko defee dégg nga safaanu weer wi la duma ko def moo xam ci sa xoddaay la moo xam ci wax ku ne xam ne wax ju bon yàqul koor waaye nga ne naa may orma weer wi kon bu sukkandikoo ci lii yàqut koor rek naa ko def waaw lëng jigéen yàqul koor naa ko def saaga yàqul koor naa ko def dégg nga seetaan télé seetaan film yu bon yi yàqul koor naa ko def yu bëree bëri nga jël ko naa ko def yow am nga koor de waaye koor gi amul adab te nag dégg nga jëf jooy jëf te amul adab moom kasaaya bi laa naanaa rek maanaam dafay mel na togg bu amul xorom dafay manqué njëriñ bu jéggi doya kon adab day diisal jëf day diisal jaam yàlla koor gii ñuy koor li ko bi ko njëkk a def ki njëkk a koor bakkan la te li taxoon ñu woorloo ko mooy ñàkk ëdëb bakkan a njëkk a woor li taxoon ñu woorloo ko ñàkk ëdëb yàlla dim ne ansubira bi ñu ne balaa ca ruux ya bam ba dajalee lam bind lépp malaakaak lu mu woo ne ko kuy sa borom mu ne ko yaay sama borom man maay sa jaam ban yëgsee ba ci bakkan dana ko yaay yàlla man maay bakkan mu ne yóbbu leen ci bakkan ci xurum mbugal ñu di ko duma ñu ñëwaat ñu ne ko bakkan kuy sa borom bakkan ne ko yaay yàlla may bakkan fu ne
yàlla dugal ko fu ne yàlla dugal ko mujj gi mu ne ndax malaaka yi xur yi jeex na malaaka ne ko kii koy dugal nañ ko ci xur yëpp mennam xur de moo des mooy xur mun tuddee xiif. ñu baal ma ci dagg-daggee bi ñëw ci deuxième partie bi xam naa nag duñ ko mën a guddal bu baax a baax waaye daal dañuy xool rek fuñ ko mën a kii jéem a yemale ci deuxième partie bi ñu bañ a guddal rek comme koor lañ nekk moo tax du laaj it ñu guddal ko bu baax a baax moo tax ñuy continuer rek ci beneen partie bi maanaam ñi ngi woon ci maanaam di wax rek ci bakkan dégg nga moom it ni nga xamante ni noonu la ñàkkee woon ëdab ñu wàccee ñu xiifal ko mu nangu kon doomu aadama bi it maanaam bakkanam noonu la ko sonalee boo tax na it koor gi day nekk koor goo xam ne bakkanam lañ ko jënkal kon na ci déggee ne bu ne jéng nañ seytaane mooy jéng nañ bakkanam bi mooy kon noon bi gën a mag te it kon na góorgóorlu ba taxoo ëdab yi ñu soxla pour mu matal koor goo xam ne nii dara du des koor goo xam ne nii mboolem xeetu yi dafa ci complété daje ndax boo doon jënd ay fataaya ak hamburger yi boo amee xaalis boo amul xaalis mën ngaa jënd fataaya simple waaye boo amee li la gënal mooy jënd fataaya complet lekk bu mu mën a doon rek lu ne rek yaa ngi ci bëgg complet naka noonu nag koor gi jaamu yàlla la ñam la fexeel ba góorgóorlu am koor complet mooy koor goo xam ne nii bàyyiwoo ëdëb yi bàyyiwoo li ci borom xam-xam yi jàngale léegi yépp ci darsu bi muñ gaag lele gaag yépp yow daal nga fexe ba dajale ko ci biir koor gi yow yaay yor koor complet te boobaa it maanaam xaasiya boobu la yàlla di fay di wax rek ba tey ne ëdëb bari na lu mu mën a jëriñ doomu aadama suñ doon dem ci ëdëb rek duñ ko jeexal ndax li taxaw yépp daanaka ci ëdëb la taxawee daxwaa yeneen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi yépp mi ngi ko jaarale ci ëdëb may teggin ay yawut yu bëree bari ponkal yu bëree bari tuub nan dugg ci islam te ñu ngi duggee ci buntu boobu buntu ëdëb bi leen may comme kii ci mel ni ki doon saw ci jàkkaay yeneen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yeneen saxaaba yi nar dal ci ko ne baleen ko ba mu yeggal bu pare ngeen wis foofu ndox ci loola ëdëb gu ko yenent may ci la tuubee ak ay yeneen ak yeneen yoo xam ne nii ci buntu boobu lañ tuubee kon ëdëb dafa am solo man laay fi di ko laxzawu laay fi di ko lafzawu képp koo xam ne sa teggin sa jëmm mënut a joxe teggin bi war mënoo jëriñ nit ci làmmiñ kon boo bëggee jëriñi ci làmmiñ fexeel ba mën a jëriñi ci melokaan moo jiitu mooy ci ëdëb nga mën a jëriñi ci melokaan doog di mën a jëriñi ci dégg nga ci làmmiñ dégg nga ñu ngi nettali ba tey ci ñàkk teggi nit lim mën a yàq bari na boo xoolee am na benn xale boo xam ne dañuy wax ne ñàkk teggin moo ko yóbbee loraange googu yépp ndax lan bés ci bés yi yéeg na ci ak gaal fekk fa ak mag mi julliwut moom mu julli ba pare ne ko ndax sama papa bàyyi xanaa jàngoo woon ba ngay xale mag ji ne ko déedéet jàngu moon mu ne ko kon sànq nga sa ndaw ñu dem ba ci biir gaal gi sàmbaraar ñëpp capitaine ba fee dem moom ak paa ba rek des fa paa bi ne ko doom ba ngay xale ndax jàngoon nga dox mu ne ko déedéet mu ne ko yooyu ndaw doom sànq nga sag ndaw fee daal di ko fay romb xale bi noonu la gaal gi këppoo mu daal di dee dara yóbbewu ko lim amoon ci xam-xam yépp waaye dee na ñàkkaale ko ndax lan ñàkk ëdëb kon nan am teggin ci waxtu wu ne ci bërëb bu ne ci place bu ne ndax loolu mooy li nga xam ne moom lay jariñ am na ñaar kii dafa jariñu ci teggin kii jariñ ki yàqule ci ñàkk teggin benn buur bu géntoon ay bëñam foq ba jeex bi mu demee ci benn borom xam-xam ne ko damaa gént samay bëñ foq ba jeex borom xam-xam bi xam nga firi gént dafa bari dégg-dégg bari sew-sew dañuy wax ne bala ngaa firi gént na nga yéeg ci maqaama siddiq léegi nag jamono bari na ba nga xam ne yi ku jot firi gént waaye firi gént dañuy wax ne bala nga ko def waa ji war naa yegg ci doyob maanu war na nekk koo xam ne yegg na ci maqaamaab sidqu doog di mën a firi gént ànd ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci ay àtte te gént a ngi sew-sew goo xam ne maa atu day taali waaye jamono ji ku jot bu la neexee taxaw ci sa télé ne damay firi gént ndax amatul contrôle amul dara lu waaye neex def waaye nag ragal yàlla moom waxtu wu ne war nañ di ko taqoo di ko bàyyi xel bi mu ñëwee ci borom xam-xam bi wax ko ne ko dama bëgg nga firi ma sama gént gi moom buur bi dama gént gis sama bëñ yëpp foq comme borom xam-xam la bilaa adabin ci bu amul adab moom dafay tontoo ñoo xam ne ñu amul adab la daf koy loraat mu ne ko xay yow de
sa doom yi kenn du la doon ñoom ñëpp dañuy dee sa doom yàpp danañ dee ah buur boo xam ne say doom nga yaakaar ëllëg pour ñu toog sa xilaafa benn waaye ñëw ne sa doom yëpp danañ dee ko koy dangay doyal ci moom buur bi ba ko fa dem seeti benn borom xam-xam boo xam ne dafa am ëdëb nettali ko gént gi kooku ne ko da nga gudd fan lool yow kay yaag say maas ñëpp dinañ dem yow rek yaa fi des xanaa kay loolu mooy say doom yëpp danañ dee yow nga desaat ci waaye ci ëdëb la ko waxee te ñoo bokk ñoom ñaar liñ wax képp ci ne ko da nga gudd fan lool yaag say maas ñëpp dinañ dem bala fi firee ko noonu kenn comme amul ëdëb day tëb rek ne ko say doom yëpp danañ dee ci loolu ci la buur bee joxe dogal dal ci kawam bu yëkkatiwaat buur borom xam-xam bi tontu bu mujj mi daal di koy fal muy nekk firkatab gént ci réew mi jël ko jegeel ko boppam ak yu ko mel kon ci ëdëb ci la jëriñoo kee ci ñàkk ëdëb ci la loroo kon lumu rek boo ci amee teggin jëriñ fekk la fa boo ci ñàkkee teggin dégg nga lor mën na la caa fekk benn xale papam woona ko laaj ko ne ko miswaat bi firi soccu am na ñuy firee miswaat day firi soccu am ñu wax ne salwaat ba tey day firi soccu mu ne ko jamoo bi laa bëgg nga wax ma lan la tey jamoo bi su ko doon tontu mooy masaaw yi di firi say ñaawteef yi mu ne ko dëddu masaa inika maanaam yu rafet yi seen safaan mooy jamoo bi mu ko waxee loolu góor gi fekk da doon xool rek ndax xale bi am na xam-xam jàngi na ba ñëw waaye da doon xool ndax ëdëbam ci moom mu ne ko macha allah sama doom am nga ëdëb am nga xam-xam am na ëdëb mu ne ko loolu rek laa ci bëggoon xool ndax lan nim ko tontoo maanaam fexe na ba jàllar bi wax ji rafetal ko kon ëdëb mooy li nga xam ne mooy jëriñ nit ci lépp loo dugg rek bëgg ci aw yiw bëgg ci barke fexeel ba takkoo ci ëdëb sa kémpelaay kàttan loolu mooy li nga xam ne mooy jëriñ jaam bi ba tey ñu ngi doon waxaat ba tey ci ñàkk ëdëb li muy lor ba tey waxoon nañ fi ne am na benn waay boo xam ne moom da doon waar benn buur mais di ko ŋàññi di wax ak moom ci lu ñàkk ëdëb buur bi ne ko sëñ bi waxal ndànk bonuma ba mel ni Firawna waaye baaxoo ba mel ni yonent yàlla Muusa waaw baaxoo ba mel ni yonent yàlla Muusa kon lépp rek mi ngi jàngale ne ki am xam-xam toujours na taqoo ëdëb yonent yàlla Firawna sax afoon yonent yàlla Muusa sax biñ koy yebal ci Firawna alquran daf ne ko fa quulaa qawlan layyinan demal waaye boo demee na nga wax ak moom ci wax ju néew wax ju nooy fa quulaa qawlan layyinan wax ju nooy kon ni ngi wane ne na nga takkoo ëdëb boo demee ci lépp looy def daxwaa boo mën a def rek amal ëdëb soo amee ëdëb yàlla dana ko barkeel te yàlla dina ko gaawal kon nag ñu ngi ci weer woo xam ne lu ci waay def yàlla fulandil ñu ko ñi ngi ñaan yàlla fulal ñu suñu koor te nangul ñu ko barkeel jëf yi nga xam ne ñu ngi ko ciy def ndax jaam yàlla nit mën na koo jaarale fa mu war a jaare yàlla ñàkkoo nangu ca coobareem kon nag yàlla nangul ñu suñu jaam yàlla ci barkeent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam darsu bi yàlla na fi yàlla yokku jàmm yàlla na fi yàlla wàcc xewal ci barkeent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne yaa ngi ci darsu bi yàlla na yàlla nangul la sa koor ci barke xandoo yàlla na yàlla fulal la say at ba nga dund ay junney at ci barkeent yàlla Muhammad yàlla mën na ko yàlla nañu ko may junney at yoo xam ne nii bëñ du foq junney at yoo xam ne nii yet du ca bokk tànk yi nga yor moom ngay doxee junney at yoo xam ne nii dégg nga naax du ca bokk junney at yoo xam ne nii nekkul dañ lay teg ci puus wala di la weer ak weer déedéet foo bëgg a dem fa ànd ak sa xel ànd ak sa sago ci barkeent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na musal ñu ci ñàkk yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk ci barkeent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku yàlla nañu ko yàlla jàppantal fépp foo xam ne bëgg nañ faa yegg groupe darsu bi yàlla nañu fa yàlla yeggale yàlla def ko mu nekk ay télé àdduna bi yëpp di ko dégg yàlla na fi ay président génnee ci darsu bi ñu ne fu mu newoon ñu ne ci darsu bi yàlla na fi ay fóode ay fuqaraaw yëpp génnee fi ci barkeent yàlla Muhammad ay fuqaaw yàlla nañ fi génne ci barkeent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla boole ñu may ñu njaboot musal ñu ci seytaane képp ku nekk ci darsu bi rek yaa xam sa bëgg sa càkkuteef ñu ngi koy ñaan ci barke weer wu sell wi yar na ko yàlla defal ci barkeent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jéggalu ñàpp di wax nekk rek ten bi nekkul dañ koo yëgut wala dara waaye rek ngir xool ci koor gi
moo tax ñu bind bu tënk bi bañ koo guddal ngir ne rek koor la nekk te jot amut nit ñi du mën di def thème yu gudd yooyu te chaque jour comme thème la ñuy wàcc ci koor gi ñoo tax ñu néewal ko waaye ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci gàtt